أرضي بشره بأصدق القول صدقا غير متهم أدعو جما وبالمرضي بشره بأصدق القول صدقا غير متهم صلى الله عليه وسلم. mën naa waat ci yàlla bi nga koy bayit bi moom bi nga koy malaaka yi ñëpp nga la wul parce que bayit bi fi muy yóbbu jaabi yàlla yi di fi yóbbu taal bi Sidi Hadj Malick man comprendre ma ko Abdou Aziz lii lan la. yonent bi la rek. sallallahu alayhi wa sallam. ci enregistrement bu mu enregistré woon ci koor gi ci xilaas mooy fi mu naan Maodo Malick ne ada u jam man wa bil mardi basharawo bi asdaqil qawli sidqan ghayra mutaham xam nga loolu la ilaha illallah xam nga loolu ay waay lii lan la loolu cofeel ci yonent bi ku amul cofe ji Nabil Moustapha munoo koo daaje nii ardi basharahu bi asdaqil qawli sidqan ghayru mutaham أدعو جما وبالمرضي بشره بأصدق القول صدقا غير متهم صلى الله عليه وسلم. heure yu bari defaraat naa ko daajaat naa ko waaye heure bii man mooy sama heure moom Abdou Mbaye boo ko bëggee daaneel rek wayal Maodo Malick ne adaw jamman abil mardi basharawo bi asdaqil qawli sidqan ghayra Allahu akbar kan mës a gis lii barke Seydina Muhammad la ilaha illallah kenn mës a gis أرضي بشره بأصدق القول صدقا غير متهم أدعو جما وبالمرضي بشره بأصدق القول صدقا غير متهم صلى الله عليه وسلم. mën naa waat ci yàlla bi nga koy bayit bi moom bi nga koy malaaka yi ñëpp nga la wul parce que bayit bi fi muy yóbbu jaabi yàlla yi di fi yóbbu taal bi Sidi Hadj Malick man comprendre ma ko Abdou Aziz lii lan la. yonent bi la rek. sallallahu alayhi wa sallam. lu dara lu tagg yonent bi. waaw tagg yonent bi jéem ko dund nag. jéem ko dund. jéem ko dund jéem a dund wax ji su fekkee mënoo ko dund nga feesal sa xol bi caf ka ci yonent bi xasee ba fees caf ko di tuuru. dëgg la te lu fees tuuru nag lii ngay dégg yëpp remet wi lay tuuru rek. ak seen yëf ya allahu oui ma barki Seydina Muhammad waa ji damaa yéem billaahi waa ji damaa yéem yàlla na yàlla guddal fanam tamay ko wér yàlla na dund téeméeri ak ñaar fukk ci barki Sidi Hadj Malick maa ngi ñaan képp kuy njabootu Sidi Hadj Malick na nga bind ci suuf Abdou Aziz Mbaye yàlla na dund téeméeri ak ñaar fukk ci barki yonent bi ndax ni muy bëggale xoli jaami yàlla yi ci yonent bi di ko bëggale jaamu yàlla yi ngir Seydi Hadj Malick ngir Seydi Hadj Abdoul Aziz ngir njabootu Sidi Hadj Malick gi képp ku bëgg ci li may wax maa ngi lay ñaan lillahi wa rasulihi na nga bind ci suuf Abdou Aziz Mbaye yàlla na dund téeméeri ak ñaar fukk ci barki yonent bi may waxee wóor na ma wóor yàlla bi mu koy bind malaaka yaa ngi ko wër alxaaji meeg jëm ak mam dox fi jërë ngeen jëf